dal leen ak jàmm ñu koy tàqaat naka yéene kaay xëy noonu naka wax ci waxum tabaski bii nag ak wàccaay wi naka xar yi nga xamante ni askan wi tàmbale ñoo tiit ndax dinañu gisum xar wala sax li ñu gis nag dina cher lool. yéene kaay bi di Sud Quotidien xëy na nag indi ay kàddu yi nga xamante ni état bu Sénégal la dina koy fësal la mu ca xamle rek moo di jarut tiit jarut ñàkk nelaw xar moom dina am boo ci des ci biir Sénégal tabaski boobee moom jàppali na ko ku nekk nag dina am saw xar ndax lañ ca waajal moom bu dikkee rek ku nekk da nga mun a jotee saw xar naka yeew sa buntu kër su defee nag tabaski bi nga mun ko amal loolee la Sud Quotidien xëy ak ñun leneen nag la ñuy addu jëmale moo di enquête yéene kaay ak opération de charme bi nga xamante ni Macky Sall moo ngi koy awal ci diwaanu Ndakaaru Macky Sall yéenekaay bi ne tàmbali na naka Père Ndiaye naka ci waa Ndakaaru ndax moo ngay dox ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ndax projet ya mu amoon na ci biir Ndakaaru naka Macky Sall dox na ca nag ngir def ko yéenekaay bi ni wax naka projet d'aménagement boobee naka moo jëm rek ci rafetal li nga xamante ni si moo di corniche ouest waaye itam fexe ba dalal askan wi ak seenu maire ak ni nga xamante ni noonu la corniche bu bindoo ubbil yéenekaay nee na infrastructure yoo xamante ni si la mu ko tax a jóg moo di rek fexe ba taaral diwaanu Ndakaaru waaye itam fexe rek bu suul yenn ci projet yi nga xamante ni ancien maire bu Ndakaaru di Khalifa Sall naka sumboon na ko ci jamono ji nag Macky Sall yooyu la liggéey nag la mu ca war a dugal toll na ci 18 milliards di fukki milliards ak juróom-ñett Walfadjri di kaat ci leneen te moo di Sénégal ci jamono ji nag nekk ci turbillon maanaam ci ab xiini mii ne boo xamante ni kenn mën na si koo wax menace de mort boo xamante ni fu nekk laa jógee ki lu ñu temps yëpp a xonk jamono ji Walfadjri quotidien nag xëy na indi ab suite judiciaire jëm ci projet d'attentat bi nga xamante ni si moom loo naroon a am ci biir réew mi loolu yëpp yéene kaay bi xëy na koo fësal te mooy yéene kaay xëy di témoigné nag ak dégâts collatéraux maanaam nag liñ olof do xay du yem ci bopp borom loolee nag bari na ci lool jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal ab concert ci biir réew mi ñaari étudiants yu Pastef nag ñoom dañ leen a jam baaka foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru benn étudiant bu frappe nag dañ koo menacé de mort loolu yëpp nag mu ngi am ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi tëgg casserole yoo xamante ni si yu bari nag brisé nañu damm nañu ay chinois yoo xamante ni réer nañ ak pool yoo xamante ni kenn gisul leen ñii bën nag bu fëq Omar Gueye ci biir yéenekaay bi nee na concert boobee moom daf la déranger bu baax a baax sénégalais yi ah bon li déranger le vrai journal kay xëy na koo fësal ne bras de fer ak opposition bi nag nee na ana fan la na gaa yi jaar ñi nga xamante ni ñoo doon défendre nag président de la république ku ci mel ni Abdou Latif Coulibaly Mame Mbaye Niang Thérèse Faye Abdou Mbow Ismaïla Madior Fall ak Seydou Gueye ñoom ñëpp naka yéenekaay bi xëy na leen fësal naka kenn déggatu leen kenn gisu leen ci jamono ji nga xamante naka ku jégi nag ñoo ngi yëkk lu mel ni xamee président de la république waaye nag ñooñu kenn déggul leen kenn gisul leen waaye ñooñu fu ñu réer waay Le Soleil yéenekaay dikkaat naka ci tànk Ousmane Diatta ak ki nga xamante ni si moo ñu duppee xabili naka itinéraire d'un naufragé maanaam koo xamante ni ku tiit lu la de ku ragal lu la de ndax la moom la yéenekaay bi wax ne nag moom la ñu jàppoon loxo naka boole ko ci ñi nga xamante ni moo di rebelle dikkoon ci Dakar ngir rek amal fi naka su dul noonu L'Info yéenekaay dikkaat nag ak arrestation yi nga xamante ni moo am ak ci rango coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag kañu ci duut baaraamu tuuma moo di Macky Sall bi nga xamante ni yéeneem ak pexe moo di fexe rek ba éliminer yenn ci liste su ko defee nag duñ mën a bokk ci élection ñu dëgmal li ñu dëgmal bu tax nag ay mort di ay faatu bakkan ay gaañu ak arrestation am ci nag 1000 régions maanaam junney régions yoo xamante ni war na mën a tax rek ñu daal di enterrer maanaam suul waxu parrainage naka buñ ko waxati ci biir réew mi loolee la Tribune yéenekaay xëy xëtee Tribune yéenekaay xëtee na leneen te moo di wàccaayu tabaski bi la mu ca xamle moo 800 000 moutons yoo xamante ni dont 260 ci région bu Dakar ñu ngi koy xaarandi maanaam Dakar dinañu am seenu wàll ci xar yi ba mu mot sëkk ngir amal ab tabaski bu jaar yoon Le Quotidien yéenekaay dikkaat ci législative yi ak rejet recours bi nga xamante ni moo jëm ci annulation du parrainage opposition moom gagné nañu la bataille suprême maanaam lañ doon séentu ngir rek ñu annulé parrainage boobee naka gantal nañ leen ko yéenekaay bi ne ñàkk nañ benn xeex maître Abdoulaye Tine nga xamante ni moom moo nekkoon naka ki daal di xaatim boobu de recours naka jàppale naka nee na ab décision scandaleuse maanaam ab njuuj njaaj dëgg moo ci laxasu waaye naka dina saisir ñi nga xamante ni moo di commission CEDEAO ngir rek sanction contre le Sénégal ci Sénégal 11 présumés terroristes yi nga xamante ni force spéciale naka jëm nañu ci jamono ji ci parquet bi Vox Populi ca la xëy ndax ñooñu nag instruction judiciaire naka pour traquer contre les complices nag ak commanditaires yi loolee la yéenekaay bi xëy naka te xam ne naka noo ngi ciy dox tànk yoo xamante ni ngir jéem a leeral mbir moomay jëm nag ci wàllum rebelle yi tàggat yaram Sénégal defati na jàlloore gannaaw bi nga xamante ni jógee na ci ñaar fukk bu ñekk ci fukki place ak juróom-ñett ci àdduna wërngal këpp ci équipe yi dàkka fubal ci àdduna wërngal këpp ci jamono jéejee moom mooy wéy di desandi rek ci bopp classement fii diwaanu ab wax ci leneen te moo di libération bébé Aïcha ñeenti fan yoo xamante ni kenn gisu ko yéenekaay bi ne naka di libération seenub askan seenub yaay seenu waajur ñoom ñëpp si jamono ji ci ab tiitaange bu rëy la ñu dal dee nekk enquête bi nga xamante ni si moom lañ doon amal ngir jéem a gis xale boobee nag ñu sàccee sa Pikine naka kañ sa njëkk a interpellé naka mujjee nañ koo déglu ba noppi nag bàyyi ko mu njiwaat këram cay Sénégal ay waay bébé Aïcha yàlla na ko yàlla niit ba mu feeñ ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg